أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي ني نيو مبولو مي فتيو ييب دي نيو مبولو مي دك كارتي بي دي نيو مبولم نيغا خامني اي جوليت لانيو تي بوك اك نون القران بايو ني كين ناك fasiyene djublu bis bo xamne day bis bo xamne bis buñu amal solo la te wara amal solo bepp djulit bis bi moy lan dañu ñaan yalla hasura bi nga xamne mom lañu deggmal am ñaan buñu fasiyene def ci quartier bi ci walu jang jaaral ko ci jang alquran ci lim buñ ci man talal yalla suñu loxo ngir jamm ak xewal ak karange ak sutura loolu nak dañ ci bolé walé ci ñi nga xamni ñoy saytu alquran té di ay tout tank dëkk ci dëkk bi ñu am yéene sargal leen ci sargal gi nak moy pour encourager leen ba nga xamni gor gor lu waye dañ ko yok di xam la ni tam mbir mi nak diko jëk xalaat moy lamine fati délégué quartier bi waye buñ ko andé itam ah ci ñun ñi nga xamné imam yi gox bi dañ ko rafetlu ah man mi nga xamné tam nak ci kanamu comité religieux religieux nak fi yépp ah biñ ci waxtané japp bis bi fasiyene ko taxawé nak ak suñu moy bop bu luñu am dañ ci ko du luñu bu jox du luñu kenn di jox ñoko saytu bu ko def suñu yéel ci alcorane ak tel suñu jabot ak encourage li ci téré yalla bi nga xamni mom rek moy deug ñu ñaan fepp fu nek ya xam ku jégué ya xam ku sori so ma né téw mo ñu gënal képp ku dëkk ci gox bi té am lan lo xam am nga ko ci lo xamni tranga la jox xamni man na jëm ci li ñu téré lay xalé yi lo ci ënd xébu ñu ko lu ci way def na nga xamni ah yalla nga ko defal ah bu ko defé kaddu yi seen lamine xamna ko def ni asal mo tuli ci walu daara yi waye sama bet bis bi dal boy ñaan yalla rek jam ak itam fasiyene suñu ndaw gëna taxaw ci alquran bu la xam lan moy alquran alquran nak nek na lo xamni ku ko teye yalla taxawal nako ku ko teye yalla taxawal nako inna nazalna zikra wa inna lahu lahafizun kon kenn ku nek ndax bokk se lay xalé yi ci tok ay 10 ans 9 ans 12 ans 15 ans passé wuko kon lolu tawfiq la ñu ñaan yalla nak mo may ni ci ndam kep ko xam deug ko nak kenn am ci aw dik kenn am ci limit dañ defal ci yalla tax kon bu ko defé jigen yeen tam ngeen taxaw tam luñ ci ay fekke nak xewuñu ko ñu won yépp nak bayiwuñu kenn
السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي جلدي أهل القرآن بكي ريومي بكي بيتم ريو. إلين دنيو تدلين زيارة. خمنا نك نيجي في تي كارت خيرة تي يمبل نار. ديبارتمان كرمسار. دي يغلي نك بيس بو خامني بيس بو ماغلا بيس بو ري بيس بو خامني بيس بو القران لا امام جاغامي تيو لغي واخنكو فيم جار دوما في جارات بيس لا بو خامني سوبا غي ديس نا تي فاتي اي كامل القران نيانال ماك نيغا خامني ньо جيتو وون تي كارتي بي اك مبولم فو اب جوليت نك تا نك برساق وايي نيانال لي تاميت ني دوندو سون بروم تك ني صراط المستقيم دافال نو توفيق ادونا اك الاخره وايي تي نون غي تاميت ñinga xamni nak yalla dafa dogal ñu wacc téré borom bi subhanahu wa ta'ala ak ñiko mokal chef de quartier bi Lamine Fati ak comité bi mu andal yépp fas yene leena sargal nak ndax dañu gis ni alcorane képp ku koy jang ba mokal ko wala nga wacc ko jaaduna ñu yëkëti la ba nga tim ñëpp ñu sargal la ndax buñ la ko dogalul fi aduna yowmal qiyam mom yalla dalay yëkëti ba nga tim ñëpp manam ñu dila tag di tag say wayjur ci taxaw gagn la taxaw ba nga mokal alquran lolou nak lañu bëgg insha allah rabbi quartier khayra am taxaway bu reuy bo xamni mom la ci def taxaway bobu nak ñu ci wo mbokk julit yeb ñi nek ci bir quartier bi nak ci lañ ko tambalé ndax mbay ci say wom waye ñu ngi ñaan kep ko xamni yeb nga yeglé bi te alquran ñor la ñi ngi lay talal loxo ci nga jappalé ñu ci bis bi ba ñu mokal alquran ak ñiko wacc yeb li def nañ ndam lu reuy lo xamni dañ leena wara salgal sargal bobu nak numéro bi nga xamni mi ngi daw ci soufu écran bi kep ko xamni am nga yene tabal ci saw ñak manam numéro bobu amna weuf amna orange money kep ko xamni tamit am nga lo xamni japp nga ni li man na séral xol ndonga dara la ko tambalé ci million ba ci beurem ak matériel portable manam ordinateur ak lepp lo xamni rek dina deglo ndonga dara mala muy deglo wayjuram ñi ngi talal loxo ñepp ngir suñu bis bi manam buñ ko defé bu jëgé ci bu ëllëgé ndonga yi ci nak quartier bi yépp di jëkënte ak mu jëpp ne bëgg ci bok wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaamu alaykum minash shaytanir rajeem bismillahir rahmanir rahim wa salaatu wa salaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu leen di nuyu bu baaxa baaxa baax di jital ci nuyo bi délégué yéen ñu ngi koy nuyu di nuyu Imam Diaga di nuyu Seigne Dara Baye Assane di nuyu mbolem ko xamni ñoo ngi nekk fi ci biir taal di nuyu jigéen ñi di wax ni bis bi comme ko ñepp waxé rek moy bisub alquran di nek bis bu gëna mag ci bis bi yanti sallallahu alayhi wa sallam ni khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ni ki gën ci yeen moy ki jang alquran te diko jangale muy ñaanal yalla xalé yi nga xamni def na alquran ci ñoom di xalé yi kon di ku nek xam na ni tam xarit lamu laaj lan te nit ñi daan programme ak lan te daan def délégué mu ni dafa bëgg téñal diiné ci koñ bi ndax koñ bi diiné rek moko ñor xalé koñ bi amna leneen lu muy dundé mu ni légui dafa bëgg jël xalé yi wan leen islam rek muy dëgg té xalé yi ëlëk ñoom ñoy yori réew mi ëlëk xalé yi dañu bëgg ëlëk ñoom ñu taxawé jakk ji ndax ku jangalu sa doom alcorane ëlla yaakarna ni dina imam dina manké ci koñ bi mu ni loolu nak la bëgg parents yépp jël seen doom yobul leen ci diiné motax ñu jël xalé yi ni kon ñi nga xamni ñoo jotta jang alquran ñu jël leen taxawé leen pour ñu wan seen morom yi wax ba xamal leen ni li rek mom moy dëgg lu dul alquran alquran ko dëgg bis bobu nak ñi ci wo ñëpp ñi ci wo mbolem ko xamni Seigne Assane ñi ngi lay wax na jaalé leen ñu wa khadimatul quran ak jamaatul madaris alquran ñoo képp ko xamni alquran mo la yitté rek ngay wuyo la ilaha illa allah kon ñu lay wote suñu bis bi ñi ci wo ñepp rek di ñaan yalla bis bi
fañ liñ ci ñëgët yalla matale ko may ñu ci lu supp suñu ñott kon ñi ngi talal ñepp loxo di ñaan yalla ni bis bi lu ci way def rek do ko réccu té ku ci def sa borom bo rendi deewen di nga ci gis yokkaté kon ñi ngi ñaan ñepp rek yalla yalla defal leen jamm yalla saxal fi jamm bis bi am réussir salam aleikum a'udhu billahi minash shaitanir rajim وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني صلاة وسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما بكي جلتي بكي دكندوي نيون ньо ام بيس bis la bo xamantene katte xayra yep ko sekk rawati na ci comité bi nga xamantene mo jité walu diiné bi fi ci katte xayra té suñu baye elage ndjaga djouf jité ko ak mbollem serñu daara yi daara yep bokku ci comité bi ño am bisuk alquran bo xamantene buñ tam xarité ba ci ëlëk si moy ashura ci lañ koy def fi ci katte xayra ci bayal bi ñu xamé mu bayalu Ndjay Rose wala bayalu Korka Dieye fasiyene ko tambali nak ci suba gi ci lifa diine yi imam yi ak serignu daara yi ndongo daara yi ak mbollem soppay alquran ñepp ñew ñu xey wacce fi ay kamil bu ñoppé ci ngon gi inshallah ñu génné suñu ay mbeur moy mbeur ya nga xamé tay moy mbeur suñu borom yi moy xalé yi nga xamé tay ño jàngé alquran ba wacc jang arkwan ba mokal ko katte khayra ci njital comité bi am yene sargal len ci li nga xamantene ak njambartale njambartale te ñu won ko ci daara yi ci kaw lolu nak ñongi wo mbollem kilifa diine yi nga xamantene ñi ngi ci département bi buñ tuddé rek naam ñu ñu baye waye mbollem kilifa diine go xamantene yaang ci département Keur Massar ñi ngi la ci wo mbollem imam yi nga xamantene yene ci département Keur Massar ak liko wër ñi ngi len ci wo ñi ngi wo mbollem jangale kat yi nga xamantene ño yor daara yi ñi ngi len ci wo di wo imam yi di wo oustaz yi bayu ñu kenn nañ xamne bis bi sen bis la waye ci kaw lolu bu walu kilifa diine jalle ñi ngi wo le president du conseil départemental de Keur Massar ñi ngi koy wo bis bi muy suñu xarit Babacar Gueye ñi ngi koy wo ci bis bi ñi ngi wo suñu ay maire le maire Babacar Ndaw maire commune Ñeumbal Nord ñi ngi koy wo ci bisu ñi ngi wo le maire Bilal Diatta maire Keur Massar sud ñi ngi koy wo di wo suñu maire le maire Adama Sar maire commune Keur Massar Nord ñi ngi koy wo waye di wo le maire Baragay di maire de commune Ñeumbal sud ñi ngi koy wo ci bisu di mo molem responsable politique yi ñi ngi len ci wo di wo kilifa yi kilifa diine kilifa aada yi ndax buñ tuddé son excellence le président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi ngi koy wo ci bis bi di wo mbollem ñi nga xamantene ay jëwri nañ ñom diko tambalé ci premier ministre Ousmane Sonko ak ñi top ci ginaawam ñep ñi ngi leen wo ci bis bi di wo nak ministre yi nga xamantene yalla dogal na ñu am ndombal tank te dëkk ci département bi ñi ngi leen wo ci bis bi di ci wo képp ko xamantene alquran yittal na la ñu lay wo ci bis bi waye faté wuñu nak bayire yi nga xamantene ña nek ci bi daare yi ñepp ci daare lañu genné kon ñoomi nañ xamni ñoom mom bis bi ño wara taxaw bis bi dal bisu diiné la bisu alquran la waye bis la bo xamantene suñu yene yépp moy wone jambar yi nga xamantene ño jang alquran te dëkk ci quartier khayra nek wone jambar ci daare ji ñom ñep nañ xamni ñom lañ bëgg sargal ci bis bi ren ji nak di première édition ñu bëgg nak suñu borom katal luñ ci ba at bu nekk inshallah ñu diko def te lepp depp ak ngeureumal suñu borom ñi wo di tambalé suñu woté ci suñu sëriñ suñu yaakaar tay ëlëk Cheikh Mohamed Fadal Mbacké docteur ñi ngi koy wo waye di wo njabotu suñu fallu gi yépp ndax kat ci xayra ku ne xamna ni xayr mu suñu fallu lañ ko dippé kon ñi ngi wo señ abo mu señ fallu way di ci wo suñu yaakaar tay ëlëk cheikh murtada mbacké mu señ fallu di ci wo
suñu sëriñ suñu xarit di suñu soppé di sëriñ lamtor aussi mu mam abdou mam abdou si mam abdou aziz daba ñi ngi wo sëriñ lamtor aussi di suñu xarit waye du xarit quartier bi yépp ñi ngi wo ki nga xamantene di chef de village bu woon muy papa dia ak mbolé ñi ma andal ñëpp ñi ngi leen di wo ci bis bi di wo suñu sëriñ suñu kilifa di alhadji bara jenn représentant khalife général des mourides fi ci tund bi ñi ngi koy wo ci bis bi waye ñi ngi wo ah kilifa gi nga xamantene leppam alcorane la leppam jëbël nako alcorane muy alhadji sëriñ fekk C3S ñi ngi koy wo ci bis bi waye di wo ki nga xamantene sénégal ragné nako ci alcorane aduna ragné ko ci alcorane muy alhadji abdoulaye dia mu séniko momit ñi ngi koy wo ci bis bi kon bok wote bangok ñi ngi wo mbolem julit yalla yi fatte wuñu nak suñu ay délégué de quartier le président des délégués de quartier bu yëmbal nord suñu baye jogay sen ñi ngi koy wo ci bis bi di wo le président des délégués de quartier bu keur massar nord alassane ndjay ñi ngi koy wo ci bis bi di wo mbolem kilifa diiné waye di wo mbolem kilifa aada yi assalamu alaykum wa rahmatullah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه سني بوكتي يلا سني بوكتي باس باس سني بوكتي الإسلام يني سيتان فوين من تفيتي ولنجني دبلو ينوا كارتش خيرة نكتي بون يولني نيو نيو بيجا خمانتين مملين يلا بولي mu yalla yalla defal len jam defal len yermande ak barke kaddu yi nak ñuy jël ay kaddu lo yo xamanteni mënta ñak muy ay kaddu yeglé bis bi nga xamanteni mum lay deggmal muy bis bo xamanteni bis bu ñu ñor la bis bu mag la bis bu reey la muy bis alquran bo xamanteni wa carte xéere yépp ño bolo ngir amal bës bi ngir sargal ñi nga xamantene ñoy doomi gox bi nga xamantene ñom ñoy jang alquran mokal ko wala ñu wacce ko ñu war ko amale fi ci quartier khayra ci terrain ndjay ros muy buñ tam xarité ba ci ëlëk ci ngon insha allah buñ ko yalla maye wala mu katanal ñu bëgg nañ ko amal ni ci woom mbolem sen ñep bayiwuñ kenn ciat ba ciat ku lim rek do matal wala di nga fat di wo imam yi di wo ustaz yi di wo ndonga daara yi kep ku deg wax ji wala nga gis vidéo bi jappale moy ci invitation ñuy sakku nak dimbal ci kep ko xamantene mën nga dimbali ndonga daara yi ak non li mëna dimbalé fann bo leen mëna dimbalé mo xam lo leen di jox la mo xam lo leen yott la mo xam lo leen yonne la mo xam noko defé rek baxna kon ci sama tour di coordinateur ci li nga xamantene mom lañ taxawal ci lay wowe ñepp nak ku jégué ak ku sori mo xam fo mënti nek ci sénégal wala ci aduna yaangi gis wala yaangi dégg rek jappal yaangi ci biir yentibi sallallahu alayhi wasallam mo wax hadith bi may bëgg wax neena nekkal ku jang alquran wala nga nek ku koy jangalé wala nga nek ku koy deglu wala nga nek ku ko beug kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibba yow julit bi war nga nek kenn ci ñent yi mais bu len juromel juromel moy kan moy ki nekul ben ci ñent yi kon beugal wala ngay deglu wala ngay jang wala ngay jangale kon fofu lay danale sama kaddu di sante nak ñep muy wa gox bi ak wa quartier bi dekkendo yep machallah yalla yalla fayal ñu len yalla yalla taxaw yalla yalla ar yalla yalla sam yalla yalla motali li ñu jëm yalla yalla defal ñu ci sup suñu jot ñu ngi nuyu suñu kilifa yep muy délégué ak imam yep ñu leen nuyu parce que amuñu sen fay li ñuy def ni ñom ñoo gëna mën mais dañ ñuy jital rek ngir yokku ñu fit parce que bu ëllëgé ñom buñ fi nekkulé ñu mën ko taxawé kon yalla yalla fayal ñu len in uriru illa al islah mastata'tu وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب بس بي بس سارغال خالاي لا اي ندونغالام امنا ني واتش امنا ньо خامتاني دانيو موكال لين بوله سين تاك ولا سين ليم داي تولي سي ñar fukki ndongo ñar fukki ndongo yoy
amna ay goor ak ay jigen waré xol juroom ben ndongo ñoo ci ay jigen yenen fukki ak ñent yépp ay goor lañ kon lool dafa jara leral te ñoo ñëpp dañ leen wara sargal ci bis bi kon ku ci mëna taxaw rek ku ci mëna japp rek yaalla tax nga japp ci parce que ku japp ci alcorane yaalla nga jappalé ku jappalé alcorane yenen tibbi sallallahu alayhi wa sallam nga jappalé ndax re wa alcorane ñoy fété wo yaalla te ku fété wo yaalla yow sey bir falay jaaré baax ba faw kon lool mo nekkon kaddu assalamu alaykum wa rahmatullah.